tëjal ma wax la tëjal xam na laa bëgg désormais ci kër gi ay sër ak ay yëre olof d'accord jean greffage yeeg yi yëpp bëggatuma ko ci kër gi dégg nga c'est clair. Voilà. Brill on the beat. damay xam fis dimbaloon melokaan bi rek nga na bon takk nga ma dugal ci kër tere ma ji na ma wotu sa sër lu tax mu soppi melokaanam bëggatul may foo kanamam bëggatul may foo di reetaan foog mu sukk ba ma pare naan tere na ma tere maquillage tere na ma tekkere faay tere ma may àndandoog ñi nga xam ne la ma gënal dëgg xamu lii lu mu doon buñ lay doxante ko ci yoon buñ la takkee dugal la ci kër yaay booy rek def la sagar way yooy fu ma jëm way yooy fu ma jëm waa ji lee nax na ma wanu ma woon li ci ba muy doxaana way yooy fu ma jëm way yooy fu ma jëm waa ji lee nax na ma wanu ma woon li ci ba muy doxaana de Dieu munoo génn douche bi. j'arrive 4 heures de temps yaa ko def ci douche bi. yow xanaa lii du maquillage rek wala solo pour génn quand même. maa ngi ñëw quand même. bëggatuma gis yi xeetu make-up boo see xef ak ange daf may disturb bëgg naa lu simple te bëgguma lu ëpp bala ma dee mu naan day def ba mu tëbal topp golo ba ca àll ba karawu nit bu déclosure du tax mu naturel pose ongle tatouage petite tête mi rey ci bi yi ngeen di lette cheveux bi rek naturel sorry wayoy fu ma jëm wayoy fu ma jëm xale bi moom neex na ma wanu ma woon li ba ma koy doxaan wayoy fu ma jëm wayoy fu ma jëm xale bi moom neex na ma wanu ma woon li ba ma koy doxaan tey dañ lay doxaan nga bañ ñu jooy buñ la takkee rëy bët lambe la neen jigéen ñi tey ñaata ñooy topp góor ngir dërëmam duñ la yërëm bu mere fàtte teranga du la gërëm elu la neex ci yàq deru xale jigéen ñi naan li ma ko def ma coo xamoo lu may ak sax mi yàgg naa laaj lu tax jigéen ñi bëri farku si gëm sa yaru baay booy gis mbaax fis di bëri papa